dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News xibaar yu bare yitteel yéenekaay ci altine tey ji fukki fan ak juróom weeru avril atum 2024 bokk na ci li ci gën a fës coowal passeport diplomatique gi nu fekk ci yéenekaay yu bari Vox Populi ne passeport diplomatique yooyu ministre yi woon secrétaire d'état yeeg seeni soxna ñoom ñépp amati nañu ca sañ-sañ waaye décret bi président Bassirou Diomaye Faye xaatim yéenekaay bi ne dafa tënk yooyu le passeport diplomatique ci ñi nekk di liggéey jamono ji maanaam ñi nekk en fonction loola nag Adji Mergane Kanouté ma ngi ko xamee aéroport international Blaise Diagne ba mu fa demee yéenekaay bi di Vox Populi ne dañu ko ca téye ca passeport diplomatique booba moom ca boppam muy wax ca booba lépp yéenekaay ne la ko ca génne mooy li muy député bu nekk en fonction jamono ji ñaawlu na ca booba lépp yéenekaay ni nguuru président Bassirou Diomaye Faye di doxaleeg ministre ya woon loola it la def ca l'info ca booba lépp yéenekaay mu tuddee jëf jooja manque d'élégance ne nguuru Bassirou Diomaye Faye gi ni muy doxalee dara rafetu ci lu ni mel it la wax ca la mandat booba lépp yéenekaay dañu yëgal ne ministre Macky Sall yépp la nu tee seeni passeport diplomatique yenu yor mënatun caa tukki moom njiitu réew mi sax tukkeem gu njëkk la mandat googa ak ñuy xamal ne Mauritanie la koy defee journal bi laaj ndax opportunisme la wala réalisme fii ak ñuy am tontu li Walf Quotidien ma nga ca wàññi njëgu dund gaak lu yaas gi nguuru président Bassirou Diomaye Faye digge yéenekaay bi ne la ca état ba man bariwut mënta jaarit fudul ci fiscalité ak subvention maanaam wàññi taxe yi wala subventionné l'observateur yi loola la yitte woo ne wàññi njëgu dund gi mën naa jur tension de trésorerie ndax bu ñu wàññee taxe yi mën naa indi gàllankoor ci koom-koom gi nu waroon na roñ yoreeku réew mi bu ñu subventionné itam lu nar a diis ci nguur gi lay doon yéenekaay bi tuddee loola le ratio de sacrifice booba jamono la tribune ngay wax ca koom-koomu réew ma ne président Bassirou Diomaye Faye dafa digge ne lépp dina naat lépp dina baax lépp dina neex waaye ministre des finances moom musiba mabba kumba daamel ni moom lay séenu yéenekaay bi ne Cheikh Diba mooma de moo ne moo waajal budget 7000 milliards bi fi président Macky Sall bàyyi leneen lu fi président Macky Sall bàyyi di borog fukki junni milliards ak juróom yéenekaay bi di tribune ma nga cay samp aw laaj ne gouvernement président Bassirou Diomaye Faye mi ndax dana mën a lijjanti boobale bor ndax am na ci lu mu mën a sukkandiku it ba génn ci lii di nuro guuta may sa baabu économiste di xaale yoon yu mu jàpp ne bu nu ca jaaree saafara dana am li am ba am mooy sénégalais yi waxatuñu dara ci way politique yi ay kàddu la yu Mayacine Camara économiste yëkkati ca la réveil doon ca càmbaree noona defetu Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle bi nu génn xamle na ne ca Koungheul moom ak ñamu àndal danoo dem lëngoog Pastef ngir janoog lépp luy palangu nguur ga woon ma ngay xamle itam ca yéenekaay booba de Dakar dem dikk port bu Ndakaaru AIBD poste centre d'œuvre universitaire bërëb la yoo xam ne ñépp ñi yëngu ci toog muy dox foofa la ñu ne mu jàpp it moom Mayacine Camara ne président Bassirou Diomaye Faye faaw mu def ay audit xool programme yi waaye rationaliser dépenses yi maanaam tënk lu baree bari ci alalu réew mi ak fanu koy def waxtu woowa ca réew mi quotidien Mamadou Diop Decroix ma ngay càmbar projet Bassirou Diomaye Faye bi jëm ci wàllu souveraineté réforme institutionnelle rationalisation parti politique ak administration bi en tout cas li fi Bassirou Diomaye Faye indi di jub-jubal jubbanti mu Ndiaye Cissé secrétaire exécutif bu ONG 3D ma ngay xamle ca Vox Populi ne warta doon loo xam ne ci ay wax képp lay yem waaye it warta doon lu ñuy jagleel ñii bàyyi ñee yor bi moom bàyyeegut Mame Mbaye Niang ba tey dikkaat na ci Prodac ak luubal ganu fa def ca booba lépp yéenekaay ñu ne Mame Mbaye Niang amul benn rapport Cour des comptes gu ko mën a setal ndax lim fi def nii njombe mi ngi fi tege yéenekaay bi ba mu tegee loola yeggee nañu kàdduy njagalum ak Ibrahima Sarr ñuy wax ci média public yi ak lañ fa daan def te waratun koo def mukk le peuple quotidien mel ni ku naan ko ña ngi koy def ndax fi mu ni RTS ñépp a ngi koy ŋàññ di ko joxoñ baaraam tuuma ci sonkorisation gi mu nekk yéenekaay bi ne radio télévision nationale woneetuñu fa lu dul mbiri Sonko ak Bassirou Diomaye Faye Sonko ak Diomaye Faye mooma lañu fekk ci xët gu njëkku lii quotidien yéenekaay bi laaj ndax li Diomaye nar a def di yokk dooley premier ministre du risque ci moom journal bi jox ci kàddu Babacar Dione taskatu xibaar mu ne wàññi ay pouvoir am dénk ko premier ministre mën naa indi dualité au sommet maanaam diirante mbagg ca boppu réew ma ña ngay xamle it ca booba lépp yéenekaay ne président Bassirou Diomaye Faye gannaaw lépp lu doon responsabilité ca parti Pastef teggeeku na ca Ousmane Sonko mooy gérer appareil politique bi loola it risque la waaye lay neenal booba lépp risque mooy rek Ousmane Sonko nangu leadership bu président Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko mooma lañu fekk ci xët gu njëkku Direct News yéenekaay bi dañu xamal gouvernement wam bi lu waral parti démocratique sénégalais newu ci yéenekaay bi fàttali ne Yewwi Askan Wi ak Wallu ba nu lëngoowee ci intercoalition def nañu jaloore ca élection législative ba am 80 députés ca assemblée nationale waaye ba nu yeggee assemblée googa Wallu dafa yeeweeku ci Yewwi dem taxawee ne Bennoo jeeg Bennoo Bokk Yaakaar yéenekaay bi it ne ba ñuy wote motion de censure ngir daaneel Amadou Ba te Yewwi sumboon ko Wallu daa dem taxawee ne Wallu ji Bennoo Bokk Yaakaar yéenekaay bi ne yeneen yu bari yu xew ca assemblée nationale it parti démocratique sénégalais
ne dafa dem taxawee ne jàppalewut benn yoon Ousmane Sonko ñemu àndal. journal bi ne moom mbaadul lii ya waral ñu jàppee leen ay traître maanaam ñoo xam ne ay workat lañu ba tax ba ñu leen jàppale yi te élection présidentielle ba nuppi Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye xalaatuñ leen a boole ci gouvernement bi. yéenekaay bi jàpp ci cëppaandaw ga ne wàllu politique ci Sénégal daal fi mu ni kenn mënatu cee def gisaane gu leer. booba jamono sa 24 heures professeur Ahmed Ndiaye di professeur titulaire en droit civique ma nga naan li leer daal mooy coppite yi président Bassirou Diomaye Faye bëgg a indi ci Sénégal constitution bu bees képp moo ko koy may ndax am na yenn ci bànqaasi réew mi faaw ñu soppi nanu ko tëggee. Moustapha Ndiek Sarr ministre formation professionnelle yore it kàddu gouvernement bi ma ngay wax ca booba lépp yéenekaay ca seen priorité maanaam lay farata gën leen a yitteel te mooy taxawal ay structure économique yu am doole yu dëgër këcc waaye dara gënta dëgër juróom-ñaari sage ca conseil constitutionnel ci gëti l'info yéenekaay bi ne ñii ñoo jàkkaarloog Macky Sall ne ko déet li nga bëgg a def du fi amee fexe ba askan wi ko ñu bëgg a jox bopp gannaaw élection yooyu di président Bassirou Diomaye Faye ñu jox ko waral yéenekaay bi tuddee leen les piliers de la résilience ne Sénégal bu mënee taxaw ba ñu naan réew mu dëgër la ak démocratie gu mucc ayib nanu ko sante conseil constitutionnel ak ña fa ne journal ba dikkaat ci jaloore yi ñu def ci weer yi ñu génn ak ni réew mi yëngoo woon ci wàllu politique opposition bii fi ne tey ndax dana mën a yëngal nguuru président Bassirou Diomaye Faye gi Sud Quotidien moo xëy yitte woo loola wax ci défi yi opposition bi amee mel ni nag ku naan défi yuy naqadee relevé la ndax coalition Diomaye président daa mel ni ma ngay doxal te amul lu koy gàllankoor la ko waral mooy crise de leadership ba ca Benno Bokk Yaakaar waaye it Yewwi Askan Wi ñuy waaj a taxawalaat Ousmane Sonko moom ma ngay taxawal cabinet Libération nañu tabb na directeur de cabinet muy Ibrahima Gueye yéenekaay bi ba mu tegee loola wax ci mbiri Bilal Diatta maire Kër Massar Sud ba ñuy tudd ci 20 millions ak juróom di secours mairie baak na mu ko yore commission sociale ba di ko fàttali jub-jubal ak jubbanti ji ñu woote te di ko yu xoloo scandale financier jamono dañuy wax waxi scandale financier bés bi le jour ma nga ñuy wax ca corps de contrôle ya di OFNAC cour des comptes parquet financier nga xam ni ñaare ñooy fësal yooye leen jombe yéenekaay bi ne président Bassirou Diomaye Faye ab appel à candidature la bëgg a def ngir président OFNAC u tey gii di Serigne Bassirou Gueye yéenekaay bi gis ne ab cas bu rëy la ci Ousmane Sonko sudul ñu seeyal OFNAC googa lu jëm ci wàllu enrichissement illicite ak ni nu ko nar a xeexe yéenekaay bi ne conflit de compétence ku mayul dana am diggante parquet financier ak njiital OFNAC Madana Kane mi jiite woon campagne yu Idrissa Seck ci élection présidentielle bi nu weesu ma ngay wax ca booba lépp yéenekaay ne diggam ak Idi jeex na tàkk Daouda Ngom ministre bi ñu dénk wàllu environnement booba jamono ca Le Quotidien mi ngi naan digganteem ak Ousmane Sonko amul génn mbokkoogu ci dox moom jëwriñ ji itam muy xamle ne suqaliku mën naa am te fekk kenn du polier mbiram 94 milliards yi ak xaalisu Covid bi Daouda Ngom it jàpp na ne lu nu war a leeral la Ousmane Sonko moom la mbëgg a leerlu mooy ndax building administratif gële mënta dalal lépp luy bànqaasi nguur gi ba yenn bërëb yi nga xam ne location la nu fa nekkee woon ñu génn ca loola mën a indi ñu sakkanal alalu réew mi suuf sa amoon na ko yegge ne loola nag ngir mu leer ko moom Ousmane Sonko ca building administratif googa la nar a dem l'observateur moom dellu siwaat ci Bassirou Diomaye Faye jamono ja mu nekkee ca kaso ba ñuy nattali na mu fa doon dundee bañe yaag bonbon ye ci xëdd ba ak reetaan nga mu nekkee woon saasu ne te jëloon yitteem def ko lecture candidature am gàllankoor ye ca amoon projet ba ak trahison yéene kaay baa nga cay nettali lu baree bari noppi ca loola nettali ñu jaar-jaaru Ibrahima Thiam mi gën a nekk xale ci gouvernement bi te juddoo Pékin yéene kaay bi ne bés ba nu koy tabb fóot la xëyee ak defar këram enquête xëy ci réew yi ay militaire jiite muy Guinée gu Mamadou Doumbouya Burkina Faso bu capitaine Traoré ak Mali gu Assimi Goïta yéene kaay bi ne junte militaire yooyaa ngay gën a dëgëral seen kàddu di gën a it teengal yëf ya ca kaw askan wa ñu bari ca opposant ya nekk ca yooyale réew nag yéene kaay bi ne Ndakaaru gii la nuy mujjee daw làqu si Mbaye Sidi Mbaye làqu na journaliste bu mag journaliste bu am jaar-jaar amoon itam taxawaay yéene kaay yu bari xëy yeggeeñu ko Le Quotidien bu Madiambal Diagne lii Quotidien ak réew mi Quotidien ñépp di ko jooy Sud Quotidien di jooy ku tàggat taskatu xibaar yu bari Walf Quotidien ne presse bi ci boppam moo ñàkkub sentinelle ci génnuk àdduna Mbaye Sidi Mbaye googa Vox Populi tàggee ñu ñeneen gannaaw Mbaye Sidi Mbaye ne bu weesoo taskatu xibaar booba El Hadji Malick Gueye député Latmingué ba woon ak Alioune Diagne Coumba Aïta it génn nañu àdduna ci njeextalu ay bés bi ca tiis woowa la nuy jeexale ñun ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.